doomu Thiès ak ki nga xamante ni moo di Ino waaye plaqué bi may wax ni nga xamante ni Ino mu ngi koy def bu placement ki nga xamante ni moo di attention doomu Thiès mu ngi noonu attention arbitre soufflé waat na diggante Ino doomu Thiès mbokk yi Ino bu Ngeexoo attention taj yaa taj waa lii lan la Ino attention lan la nar la ilaha illallah 20h54 mbokk yi moo jot diggante Ino plaqué lay waajaat attention takk ba daan na ko mboot na ko jël bu rëy Ino daan na ki nga xamante ni mooy doomu Thiès Ino daan na doomu Thiès da koo mboot Ino daan na doomu Thiès da koo mboot mbootum wéyale la loolooy mbootum wéyale gaañ dem par force da ngay dem ñolal gaañu dem loolu mbootu ñolal du génn géew bi fi mu toll nii du génn ndaysaan dañ koo daan nañ ko doomu Thiès daan nañ ko ñu ngi koy lëng ñu ngi koy génne mu ngay jooy nee na du ñibbi doomu Thiès doomu Kër Seex